asalaamaaleykum wa rahmatulah. Nuyu naa leen, di leen nuyoo ci leen ah. Képp ku nekk foo nekk noonu, dama leen nuyu bu leen neex rek noonu lañ koy defal ci ak yoon. Ma sukkal leen, raamal leen, jox leen loxo, bu leen ci neex rek ah. Sax génnee musoo sax ah, ndax yéen te foog naa ne tagal bi dina neex na leen torop. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon follow si Facebook bi, tey wax naa leen ne tey fii dafay toj. Tey bay baabu lañ ci am. Bay baabu dañuy faxas tey musoo bi ngeen ko gis nii am na cat nii am cat na le tala bu koy faxas nii mu dem nii dem na le tala bi junior seen dina ma dimbale faxas. Asalaamaaleykum ñee naa ñu seetaan di leen wax ne seen radio la télévision service GRTS di leen nuyuwaat si beneen alalba mi ngoonal soo bi fii ma ak awa goy tey comme ni mu leen ko waxee rek kiñ leen amal fii mooy borom faxas borom dama yi borom xawma naal naka laa ko waxaatee rek borom gales waaye waay nañ anyway waay ni yeeg yooyu noonu ah ñu dama ndiga yeeg tabax ndiga yeeg yëpp tey man sa foog naa dinaa fi dama ndiga wala ma faxas ma moom dina seet nu mu ko neexee teg si baaram teg si baaram man ñu tous que waay mu neex waaye rek soo leen gisee ma taxaw fii ne saa su nekk rek ngeen war a xam ne awa gay lu ko taxawloo fii si kanam ah mooy li ngeen di gis nii rek tey tubaarafakàlla macha allah yal na ma yàlla la fas cat ah nit nag sooy sabab lu dangay ñaan si yàlla suñu borom mu may la yàlla ma ngi lay ñaan nga lafal ma cat lafal cat képp koo xam ne yaa ngi bokk ak man liggéey bii nii nit ñi di la gis si biti because doomi aadama mun naa daw lu nekk waa mun ñu ko daw cat nag ah waaye lii rek nag lu ko waral pour yéen ni ngeen di xool mu neex leen su leen neexee rek ah ñu taxaa kii ki fi jaar nag tey di Amad Sarr sa kanam tuuti rek dinaa leen jox number sa li ak li nga xam ne mooy location am ak yooyu noonu la mel. waaw balaa ñuy dem si dara rek. ñu dem ak suñu bongo maani. ah kay mun naa dellu suma place. dellu cameraman yaa ngi may gis. ok ma dellu waaw ah kay. Pape bisimilah. ana li fi xamoon di naa ko wax naa lu dugg ñu ñëw sa awa kay ñu ne ko dugg ko dugg la wala dañ ci la ñu ne ma ci la ci ci la gis naa la jël sa lay fo la ma ñu ne bañ la bañ la sa bañ na ci la ñu ne ma ci la jël sa lay fo ma ñu ne lay fo wala awa ci sa la lay ma ci la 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 naaw na solo mu day yow la wuñ waaw ma tudd Sarr Pape tudd naka ñoom Barça ñoom Kapinta ba ndax Kapinta ba daaj min ba daaj gaal ga sax da ko ragal bi si dugg man nag sax ko moo bay sa ñu sax not for politicians not even for the king first take it is a take note the West Africa sub-region particularly countries of the Sahel are facing major challenges not least the threat posed by the effects take this person not least the threat posed by the effects ay five dalal sax dañ koy wax tey ay five lan kenn dalal sax lu yaa def xaalis bi bees bi rek lepp buñ wax am nga ci loo wax kon tey parole bi du yomb yonti bo balaa ñuy def dara rek ñu dem ak suñ fausse music break buñ delluwaatee fii rek ngeen faxasante ak bay baabu ay caleen ñu dem waaw ñu dem awa comme daal MCR pare nii nga suma kër bi fii acca si biti ñaaka fay xoolaa su mu taxaar ceom ah eh yow jógal nelaw rek mooy sa métier time bi waroon na laa fekk nga xar sa tagki tubéy moo jógal yow acca waay ah mo ah say morom bu jóg fajar daani seeni doole bam bi ci mbeeta bee la soxal nga toog rek di xoole juróomi at ngir lu tegu six ba jaxale samay jàng fu ne dox naa fa jaar teg naa fa samay tank doom boo baaxee yow la sa ëllëg tey nga koy naama waay papa rap job la may wax gën a rap job la dina fi gën a ñàkk a kersa leetu yu dal ak rasta bon na ay seeni noppa xale di leen ci topp da ngay jàng ba wàcc sa jóom utee loo jàng léegi bépp mee ca baax na géej gaa ngi nii ak tool bi sa galeente bee ci waar yi moo gën toogal ma jotaay yi bul fokk ne maa ngi yoot
bes bu mu yombe jot jayna fi café jay fi xoram duron sax ma rot way patay am nga jot lila war di ko bot sa aduna gi sey sey jef la wet ni limong way bes nañ la fay di nga xamne bay du morom jur don te du la ñeeri lu ko gëna metti tax yaay ke jog taw du balé ci seri dir jaxlé ni yoon buy maté xamul te won bi dom na ko te du gaaje jur don te du la ñeeri lu ko gëna metti tax yaay ke jog taw du balé ci seri dir jaxlé ni yoon buy maté xamul te won bi dom na ko te du gaaje suma baptiste jëm ko gokk sédé né lolu salamé ñuy farax tolluma wata nga da tontu futu dan tour war bokko na siñu dan jitu way aduna sopeku ma waral malay tontu xamalé daw ba danu aduna nga jël enu do endal do fanandal ku wax nga gudal dom ci han sax mo ma gënal ndax ta fi kenn duma fi déggal déggal ci bay na waré sa jiko ju bon ci du fi délo ko foko foré bet na siñu ma yoré mu sey bokko ci li loré way ngir yalla papa yebuma fu ñuy foré fi la la ebal jang ga aw yoon wi di sacc ma délu du bal la metti xama da xel may nacc babi kañ da ngay waru fi la ko nan du fay ma gal mu nan ma geejgi orul te xolal ma ñom adul fi lañ fi dugg babi la sampa fi lolu ak lolu lolu ak lolu jur don te du la ñeeri lu ko gëna metti tax yaay ke jog taw du balé ci serigne dir jaxlé ni yoon buy maté xamul te won bi dom na ko te du gaajé jur don te du la ñeeri lu ko gëna metti tax yaay ke jog taw du balé ci serigne dir jaxlé ni yoon buy maté xamul te won bi dom na ko te du gaajé digante bay ak dom te ga mo ci war du ma fi dom di la faté abo tous lo na ci gi askan me ma war mo war ma gi taw di kar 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 yeah it's the cheese crack a brain kill me nari we never eat jur don te du la ñeeri lu ko gëna metti tax yaay ke jog taw du balé ci seri dir jaxlé ni yoon buy maté xamul ne won bi dom na ko indi gaaje jur don te du la ñeeri lu ko gëna metti tax yaay ke jog taw du balé ci seri dir jaxlé ni yoon buy maté xamul ne won bi dom na ko indi gaaje Welcome back from that beautiful video that jeez gis ngeen borom fakhas bi num don fakhase fofu te video bi bokana ci video yo xamne and the song itself ñu tax nit ñi rañu baye babu pour ngeen xam baye babu fum joge dinañ len ko wax ci kanam te ku bëgga bokka ci programme bi dal awage wax len luñu def waaw ku bëgga bokka ci li nga xamné moy ngonal bi ni li ngay def rek moy call 375-905-4375 mo bëgga yeen ñaari questions right now ngeen call bala bay babu duga ci li ngeen nama ku laaj bay babu rek ngeen laaj ko ko tay man ma leen jox da right mak Lamine Sène te dama am doole bi nga xamné moma taxaw wax lima wax waaw lo leen bëgga laaj bay babu rek si ñeek ak teranga mu rafet rek hein ngen laaj ko ko waye nak comme ngodal sa su nek suñ su fi artiste ñewuté sa dañ fi am ay artiste because ñun ñi taxaw fi ni sax ay ndanal lañu ma sha Allah waye li ñi def ak suma gaay yëngatu ne awa gay mo dëgël fa eh ma ñu tar ci la mi sét mo dëgël eh mo dëgël awa gay mo dëgël eh mo dëgël ya awa gay ñu ko la ya fétu gën ñu ko dëgël ko le ku wa fi ñu ko dëgël ko ci eh mu sét ko ma febala neex staff dege waye rek mën na bamtu wat number bi 4375905 4375905 ngeen call legui ni ngeen laaj bay babu sen first two questions because tay dañ bëgga def exclusive bay babu fi keneen xeju fi ku fi ñew tam day xam
Wow, bala ni ni di xom bala sa ni ni di call. Ma commencé ko ci yow because yow bokk nga ci fancy tamit. Aha kay. Wow, benen call la ñona. Hello caller. Hello. Hello. Net da ak fo ñu wote. Pakistan. Pakistan, yow net da? Ma yi tuda ma lay jaay. Bay babu xam na ma. Aha. Mhm. Ba nga? Wa ko mak la. Aha kay. Yo loko laacha. Ah? Lan ngay laacha bay babu? Pakhas bim def Senegal naka la ko mujjé? Aha. Pakhas bim def Senegal naka la ko mujjé? Okay, Pakhas bim def Senegal naka la ko mujjé? Bay yaangi deg. Bay yaangi deg. Hah? Yaangi deg. Waaw baxna legui tay du yag dara ñu duggal ki nga xamne moy bay babu ah waye nak bongomani mo bëgg ngeen yëngatu tuttu rek bay babu ñu waye nak lamine balama rek taxi baram ciusko ma fatali len rek ne ki ma solal tay moy oncle amad sa creation ki di amad sar xamne ñew kat la bo xamne dafa dag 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 ba xolal baram bi sa dafa xawa melni lu ki mom ñew rek lay def lekul nanu ko so len bëgge sañse yu rafeté ni style yo xamne dafa gëna garaw li ngay def rek moy da nga dem koloban ñu né paki bandi la ñu yéna ko wax dé mako déggé non nako déggé mañ débé ñu né bandi la so démé rek nga lacc koloban ci garage bi kula boutique bo fa gis mu gëna mag rek gëna rafet ma sha Allah nga dugga fofu nonu nga xamné koku moy amad sar way ci kanam tutu rek ah suñu délu ci waté na len wax na mo bu daw ci sama question bi yo sa bop because bokka nga ci fancy bye bye way ah hakay yo sa bop premier first question yo lan nga la ci bay babu ah lamine sen man lima bëgg laaj bay babu dafa bari de first question lañ wax it's not from the public ñu nekk de setan dëgg lu rek ñu nekk de setan wa bismillah hello hello caller hello hello waaw na nga def waaw na nga def magi so ma wañi le sa télé bi tout rek dina ma neex ñu mëna waxtaan waaw rek cheikh mbay waaw kuy cheikh mbay nonu bété bété ah hakay waaw wa légui yow légui yow lo bëgg laaj bay babu man cheikh mbay la bëgg waxal dé ah hakay cheikh ango waaw allo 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 bété bété yé kokal la ma fi yow la kat khadija sadak ah khadija waaw si lo nek Ah yang si jamu mang si jamu wa yalna jamu yag awugay kok sama rak la manam moma bok nday ak bay lolou amna solo yow dal gis na ne sey waté fonkane la lo gane la ah hakay amna solo waaw lolou neexna torop waye sama gañi neexul ba neexul waye tay da ngay na sañse neexna ma lol yow mom dañu digënté wala lan xolé xolé gisé waye kuy laaj ta faalé ngoy yangé yango do def assalamu alaykum di nuyu kep kuy sétane gambia radio and television service sam nga ci waxtu bi is your boy bay babu aka brain cracker melni xel buy natcha like name like nature ay bi la bëggon nuyu sama gaay jigen na mt xess hala bari ya pa fu ne di yëngu niku yor sa tamé di bes de na gannaaw gi fess du defa nga ka ak ci wali ya sa jiko ci kess suma dara ñagas bombal waxtu la amut xolal feccate nukoy nawal suma dara ñagas bombal waxtu la amut gawal suma dara ñagas bombal mané law be mané fudan bula timé nga daw ba ku dang miniska tay garde kéram ciuray taxi saf ndiga am jom ñafala teda miniska nak lay sol bi nak do jappan diga kula né law be di lombal tay jeen bi la tégué bor mune mom tous duko xatal tafu tayu mala def ni kol mune passé dugub mu wol any time fa no ci bu sol yépp ngeen dugal sama xol kon do sa dañi yoro ba xol bu gol kama jarawé sa ala yéri xol bu gol kama Wow, welcome. Ah, hakay bay babo. Yeah, man. Su la nexé?
ma xam nga rasul la nexe toj dena bi ba nga dangal poj bi ayya way sama ndey yena am sama ciopati wa yu mel nono ba yow am nga fete no abul degas di len bege rek sa su ne xam na bye bye lamine ma baye nga demagum ba pare bye bye the brain cracker damay am nga lolu bro wa ma delu wat ci ganaw touti bala ñuy dem ci fakhas ak yoy yow lan motax nga way damay ok am damay comme da nga freiner ñu ko touti ok man luma ci djublu moy breaking the barriers comme xam nga ñun suñu music bi fi ni xam comme amon na jamono yum togu metti won na torop am ci la nga chapane motax ñun ñu créer style bo xamna ñu ko tuddé damay breaking the barriers comme in the music bi ak ay kalkal yu nekk suñ kanam ñu jala ko xam ci len do ba di dem di fessal place yi xam ay alliance franco am ay jakarlo xam so lolu moy damay comme starting from one point going to the next level comme moy damay breaking the barriers comme kalkal yu nekkon suñ kanam comme suñ music ñu ko daan play lu bari ci radio bi it was very hard for us during those days pour ñu taxaw fi but santa yalla xam nga and thanks to Gambians for believing in us xam nga jox ñu gom gom bi ba ñun ñu mëna gina am fit because bala nga dem fenen ñu naw la boy sa dika la wara ñeka naw so ñun luñ munti am Gambia mo ñu ñor so damay moy breaking the barriers okay legi on that note comme nga né Gambiani ñola may doole ba nga wara ba nga dem fi nga xamné am nga fa doole because tabarakallah ma sha Allah yalla la yalla la fal ciat bay babu da ngay dem insha Allah because ñun ñu amé sa ganna wa legi ma bëgg rek nga may Gambiani dara lu ndaw rek waaw comme Gambia mom luñu leen wara may dam nga rek dafa bari touti rek amin touti rek nga mossal leen legi ni mayal leen ma lu touti rek na neex ok tawo laf lam falan tamalo mem mo ñenti tata fo na moro del ka faye master ayem balo jibe aya fagne baba jankan dumi jam fa nak kan dumi jankan nga jam fa nak kan nga ñen do mo na mo ñenti yembalo topati topati mu ñang na mu ñan bi yembalo be mu root yow li ngay def ni dal la du ma ñu ko yaasa su ma wa ba gi beet ba ko na bu wax top su ma ko bi di ci ni ba ta ko tay tax ba gis na bu ñuul ak bu xom xa ci dal ni kaani bo koy ni sen boy tour bala nga xol di ter bi jankat bi jam fa la ngam bi ta ba ko na ta jam fa la ngam na na ha fi de ta sen fi ta bay bay xam nga yow ko say say nga bala ñoo dem break say say ci naka ah yow nga ne rambalax say naka la ci rambalax bi da ngeen ci say say wa xam nga rambalax tamit fo nga am ay fen ko tabe wa yo say say nga de wa comme ñun suñ ay words ñu ko dé tégué comme di direct in our language mo dé tax bon ay parables lén dé binda comme ay artists yo xamné like duma mëna wax comme right now so jëlé mic bi ni nga dépa ko ni xam nga amna too many words yo mëna waxé dé xam nga da nga ton mic bi xam nga da nga joutal mic bi so amna yena wax yo xamné soko waxé amna nenen nu mo min bot dégin moy sopé nopa kon dafa melni bay babu say say bay babu dafa dey gadaaj xamni muy defé wa comme yépp diko santé yalla ak Gambian public bi nga xamné ñom ñoñu jox fit bi xam nga rek amna solo amna solo way sama directeur rek Lamine mi ngi naan ñu dem break ñu dem ci break bañu ñëwaat play bagasial yeah crack a brain hey papi via kunji hey where my nigga said sit down ha so go on so what but leave for my girl what hey yes my heart can say no more don't la hey this got the flow of the fast like I'm not pare you have the go on this up what you let go when eh they got the hollow papi ah yeah merde set na da na do the cante my last hope gonna la majare I'm a to my fit no bad yalla tere go on so what Let's go.
di satu malan now tu ci ba top yo wan rek da dal xol di ma dal oyé don fuñ nak tok ñu ñaar yaangé text ak call jël na benen yoon mënu lo ma agalé fogo na ci may réel yaay ki may jappalé li nga don moy ko ci xol yo mu doga wa tané ndax lepp li ma wax so biré wax ko kélé give my life a space sa ngi gën da fa yes the way I'm feeling now get na ko feel for yes comme ça wa but live for my way yes mo xol kessé da ma do la hé this kind of flow da fa sa kanum fi bare fi xam nga ko ma ci sa boti lay koy wone de ka di xolu a pa bi aye mer du set ndax da na dox di ganté ma las ko ganaw la ma jaré amatu ma fi lo ba yalla téré comme ça wa but live for my way yes mo xol kessé da ma do la hé this kind of flow da fa sa kanum fi bare fi xam nga ko ma ci sa boti lay koy wone da nga dem rek ma am peace di sa flow suma kiss li ma tegon dafa dis ya pa comme beef kanam doto ko gis bolo just like chips doto ko nyamati amin ma lips mu lo ma sa fati ah so we wish then jot la se bil hol legi ya se biti hol be la se su won du tago da fay yibi ha so gise phone mu xal suñ inde buru yeyal yow da nga ko batalal su la nexe nak ma siwal na bo na ki holal ba li te budé wax rek la xalé bi duñ aksi fi ndax tay bu xama fi di ma nan di lo chop ma chop lo nan ma nan is you and me go mo sa wax but live for my way wahe yes mo xol kesse nga mo do la he this kind of flow da fa sa kanu fi bare fi xam nga go mo ci sa boti lay koy wone de ka di xolu a pa bi aye mer du set ndax da na dox di ganté ma las ko ganaw la ma jaré amatu ma fi lo ba yalla téré go mo sa wax but live for my way wahe yes mo xol Wow, that was Love Behaves by Babu Damayi. By Babu, bismillah, luma la bëgg ñëk la ci lan moy Love Behaves. Wa comme moy comme ñun suñu génération love yu dé xew ni rek xam nga digante boy ak jigen xam nga digante boy ak gal frère mako bu baax oui lolu like suñu génération love yu dé xew comme internet love xam nga ay naxante tamit félé ni li xam nga boy sen bir la dambi ya félé ni li xam nga am bénna ciapé ñaari ciapé yu mel nonu so love bu xew concept bi moy comme xalé bi dal comme xam nga concept la la wax dañ la ko def non concept la rek music is based on concept amma ba da nga wax ci sa context ni wa comme nit ci sey way da nga famé comme xam nga mom lañ ko def biko man mako nek diko express nga la so man suma ko suma la ko waxé ni tap tap ni nga xamné comme babu ye li la min yo nga jele ko nonu waye tam so amé hel bi ne comme dafa dal babu ko non la mo démé bul ma babu malade ah wax deglu ma xamna ala bul saata film bi waxuma dara waay babu li nga wax lay wax ok nga ne bum démé ok si nga reserve cell phone and ay way whatever you say sa kiss no malako da nga dem rek gos lolu ma ko explain da nga dem rek ma am peace comme disa fulo suma kiss am nga resi yoko dan jox nonu yeb disa fuko li ma tegon dafa 10 so na nga xamé la ay ñom ya ko dem beef ko ma nge woy comme lu de xew comme su fekke ne ki nit la ko def da nga gison wel mën na am ma gis ko tamit ay ndaxante duñ fi jé valentine di sax motax man valentine bi ci jotté dama len day wone skin so smooth mom amut picha mo daye detol cos amut waga just kill jam ak kep ku ñu amé bugu ñoo gis ma mom fu ñu xappé février jot na xolista top mbugel di rir ku nekk jaay juk
ñi mu neex leen ñi am nahar ko fi toor di xolé ñu nangu safar tay la bes bi cadeau ya nge naw keegi tisat som indi taw man from titan ki mo ñaaw mané ana picca yi bu leen bay gaay naw ni la rek Ahakay lolu amna solo waye bala may ñew bay babu ma laaj la question once you are getting prepared because dag ma wara tontu bay babu was a footballer a very good goalkeeper ba bay laak lolu suma gañi waxantal ak ma bay babu baba mo leen wara def acca ndax ma babu ne leen chilla chilla baba ku chilla chilla da ko ci da unni ni dina dinga ko di amna lu da ko na ko ma ci da do ñoo bi ñu yobi ñu ya ka ba ngeen no ba xiyay ba bay ba ko bo bo mo ma ko gëna bay babu man na di dungale sa ni ko wa ba dal gele gele mu ko mi ba ku wa na mu ko ya ya ba ko ñu se du ci dina ma na ko la des ya nga ko kala ko le bay babu ni ko ko na ko le bay babu ni ko ko na ko ko na ko ko na ko ko na ko Bajelat? Yeah, guy, don't go to him. Don't bang him. Yeah, man. So, man, you just a question, be him. Wow. Come on, I'm gonna play post. I'm gonna play now, but play now. Tani talinding Medina, I'm gonna come. You said I'm your mom name. I'm gonna exhaust to talinding Medina. I'm gonna tee town for full out jogi. I'm. So, I guess the video but jogi play ni come. Am nga rek ñun ay ndaw leen ñoo xamne comme suñ ko toba ñu yar cool ji am nga saas tu cool ji su fekke mu ngi sétal am ba mom mo ñu yar so yépp mom motax mu am dore ko ci baye doom tam nga sey tay love bu xew xam so gisé tay yaala di gis suñ bay gis suñ video ci télé bi yaala ak cool ji la xam so saas tu cool ji fu munti neka anyway xam nga rek so non la fa démé ni la fa démé question bi jeexu dé nga yaangi don play fofu non waaw football la won way dañ ma dan bench so af sama géra bay dem def ra waaw kay lool la bëggon nga wax lan tax nga bay suma coach bi daf ma dan bench parce que babu daf dan lead day ma wara ñew tirene sax dem studio because amulo attitude ba paré comme discipline towards that waaw awma ma ngi mon game bi bot joxuma ko won ci xama like football mo fiir waaw légui tay su fekkone na tay yow ci sa own halat digala mën nga wëy bi yang ci dem num la neex in your own style waaye su fekkone yaangi won fofu nonu ba tay football bi let's say ban mo la doon gëna gënal tam bo wax ci fekkone na football ba doon do xam nga la duma ra ay comme ko ñu ma bañ gambia so espect ma pour dem tok bañ real madrid ma da xara rek ma dem xam dem ci art bi so buñ démé ci art bi mom ñom experience la won suñ koto yi ñom ño doon xam nga rek time bobu ñu ñoo dé play boy ci radio bi xam so sans to experience am nga mom mu ngi joggé won tchistan so man ak papi dem daan jël suñ cd mané ko boy nañ dem suñ démé koto bi ñoo bokk hoot boy daf ñoo play ñu dem sa ex nañ wa indi lé mu indi nak dugal ci site laptop am sax play deglu nañ suma rak so yi ngeen ne man la appelé li bu len ma yeb dem len ngeen dem liggéeyat ñu jama xam nga discourage ñu xam nga rek su nekkon keneen la tamit daf ñu wax de waye baxna fekk baaxut xam nga so mom lu ñu wax ne baaxut motax ñun ñu delu ñu dem liggéeyat wa lamine yow la baye da other question way bala ñoo dem rek ma fatali yi nga xamne yeen nga sétal mu ngeena call ci 4375905 ngeen waxtana ki nga xamne moy bay babu lo leen ko bëgga laaj rek lo leen bëgga xam ci bay babu ngeen ko ko té ngeen laaj ko seen screen di ngeen gis man kima sañsel tay kan la nomba ba ngi fofu nonu amad sar mu ngeena jël nomba bi ci lum gëna gaawé rek su ko défé yeen tam ngeen daw mu la gis seen bop ci sañsa yu gëna graw yeene yeah nice sañsa nga mom bay babu yeah bro damay yaba baba yeah man okay yo rap na do dama dé tit waaw man rap la don def yo nga ñata cassette nga indi cd tracks ñu daahala ñu ne lay mané so fu gënu na dem tok fele nané yow da nga def rap rek yeah amna ben bes luma fekke man sama bopa ñu ne la fogg na ne so defé ni nga def ni di nga jëm kanam nga ne ko to bi dafa dof ñun suñu rap bi ta gis way lutax ko ko lu mu la wax nga ñoo mu def ñu ngi am cola dem sorry balal len ma fogg na ñi ngi am cola ba hello
Okay. Okay. Lol dem na lutax nga def lum la waxone nga mu ko def moy ra. Waaw comme xam nga rek comme xalé buy dor mom. Waaw. Allô. Waaw waaw ñu ngi ma nan rek bay babu fogna sa mobile yi moy disturb gaay yi fofu nonu MCR nga balama rek gene ye fi waxal gaay ñi balal len ko rek su paré rek da ngeen koy call si number bi ma len di jox ni solo ko call rek waaw solo ko call rek di ngeen waxtaan ak mom 4375905 xamna na yeen ngi bëgg jot bay babu sa telephone ma ngi explode waaw nga continue ci tonto bi waaw comme ñun dajis lañ doore te dajis ñom cool ji ñoko start cool ak abbas amma comme buñ ñëwé man tik bi ak papi xam ñu jël sen tara gu gaay woyon dalasi xam nga bit bi lañ jël ñu gëné gaay sen texte ñun ñu dem tek fa suñ own texte xam nga just to get respect got to get the dalasi si mel nonu xam nga lolu sa video la cool ji moko sut yeah no ba video bi fi la réré ci télé bi na fi ñëwaat ngeen jox ma sama video video bi ñu fi dinañ la ko gënël ñun nak duñu yéral ben bagage depuis 19 juin bi télé bi xapune ba tay waaw sama video bi war na ko gis because lolu daf la won comme buñ doré comme suma la waxé dé buñ doon dem shoot video bi ah dañ du sew sax dañ doxé ci Pakistan ba kané fi ci télé bi fi yeah sen ko tax bi fi ci ko len ko suté comme ala affaire bu gara xam affaire bu gara ne struggle bi dafa yaga ba pare lool la la expliquer ni yow li nga tek ni yeb la la wax ne comme babu hardcore bi xam ne ko ton sa original hardcore because I core ay pam fa won dat dala ci song da nga chapa ñu ngi gomon dat Tupac lifestyle xam ñu ko over na gom mbeda bi ni dem school sa di deug lu ñom 6 la feli xam ba hardcore la sorry okay, hello cola sa fans ya ngi bëgg yuhu wala bëgg wala mi ngi wa mala dega wa xamna ko bu ba xamna ma mami ndiala ci distance kere yow ko ci aha jehna tag mami yaay ba mami ba mo bo le na te ko ko jangal olof yi ku la jangal olof wa ah man mom comme ñun ñun mom comme suñ papa ñu yar da tonkul kone yos gome xam nga te ñep xam nañ ko ci kala may ko ci gambia bi fi xam nga wa hello mami wa yo xam nga kan mo ñu jangal kan mo ñu lecc xam nga moy dat Cornelius Gomez sun papa xam wa yo xam nga lolu sax ye man ñu ba la lu ye man ma leena bege comme keer bobu like man fofu la starter music wa ye man comme keer bu nekk right now ay call ni ko man fofu la doré music am awa yaangi nice jere jef mami thank you very much mami brava na jere ngeen jef bye madam mr director liñuy def rek ñu dem setali ci bu sew waye tout rek ñu delu ci wat ko gis sa bonti xamne yow maran kat la ci sa go tous li lu ndaw la dama
mwen kan use Pacman. Sou ga nan sa sa Facebook, sou like sa natal nata. Te man don dege te man gay wak ye vi leka afra. Ya ma da halon sou legi fok, mwen si man ni kol. Pot pa se rock wak manak yo, kane gena wou. Sou gal hali si yo, hala sa bir ba wou. Sou ba su jod gaye ka si chou. Mwen lak tege mbet. Tege man bet. Sou mwen lak tege mbet. Tege man bet. Mwen sou lop mwen ga jama nou. Me ma sou mwen jama kousal, hane ki ad na jital. Maga legi bay di yutal, ak yula gay di johan ne fufal. Adul malad bayi jangal, maga bayi sol jangal. I'm gonna tell you my life, if I'm more than licking, I'm gonna Khalifa yawit luma la ñaan nga bañ lo liggey jox ko amina mané may ma suma jama na ma wax yefi amina koku de ñew ci yusufa xam nga ko ñaw kat daala wax lu de ga ko gis sa bot yi amna yow mbaran kat ga gis sa bot tous ni lu dawla dang ma bëgga yus patma duka na sax sa Facebook ku laaj sa nata nar la te ma ngi dégga dé ba nga wax yefi lek afra ya ma taxal lok sow legi farox ga ci man ni tol foot passé rob wol malak yow kana gina wow dugal xaliss ci yow halat sa bir ba wow suba ci jot nga yekati ciow musulo bu ga jama law may ma suma jama poussal am nañ ko aduna jital ma ta legi way di yu dal ak ila gay di def ne fufal odul mala bay tangal mak ga bay so channel am nga ta du mala yefal motax legi ngay dufal anda ci sala la ngi sen yugo wa bay bay yeah on ne ko trop aha wala may def dara da bay nuy jigen ju man gor sa yow fi ñewé ci sa waaw parce que moy sama yaay mënon na ma jur ray ma ci hôpital ba li yépp duma fekk muy magen bay ma ngi koy nuyu nak légui dama bi moy ñew ci yoon bi bama wacce westville dama am sama ben mère bo xamne daf no defal tranga maynu xaju yu bari pa pokoy kan ana xaliss bi aja anti waaw aja anti ala xaliss dika may tamit mo rek jëno ma dawé té dika may bintu sama xarit mi ngi jonne sen picadeli ñom ñep ma ngi leen nuyu parti dal da ngeen tassé ko xamne dafa massal sen bamba am nañ ko wa am nañ ko la bye bye wa assalamu alaikum ngo ya bye luma la bëgg la ci ci seytay ba yo amulo jabar te metti di sey bi yo nang ko xame wa moy comme luma la wax rek ñun society bi lañ dé xol luy xew ci society bi ak li ñoo jank wantel indi ko ci suñu relixi bolé ci touti entertainment pour yow it yow ko deglu nga mën ko déga bay ci xel gisso suñ ko waxé wax no raw voice nonu rek ah dang ko déga rek romba bot suñ ci bolé beat ci am nga yu neexa neexi ci ron am nga dang sé mëna relate to am nga dang ko mëna wa allo assalamu alaykum allo assalamu alaykum wa alaykum salam señ bi tour bi ak fay kolé man mourtani la gone mourtani ah jere jeuf way naka wa nu ak shot mané ni xati nak
Inshallah, okay, merci beaucoup. Thank you very much. Di jaajeufal wa Mauritanie ha suma dikala ko daf ñu fatali legi boyangi wara dem lali fofu non ñu wara dem play ak Mauritanie am so ñu ngay ñaan gaay ñu door Mauritanie door yu tanga jir comme niñ ko re defé ñom Mauritanie mom mo fofu di nga dem ah suma gaay joxe ticket kañ bolé ma sen gaay kañ di nga dem wa bi ko man mom my number 1 Francisco Pion ci am ah man sa stuma brother modou baro xam nga rek borom gol bu neex bi left bi neex bi goos bi shout outs to DJ Senet yeah man ma ne ko ak di jullu man with the lion voice ma ne ko the first man to interview by Babu on air Shout out to you, Sadeta. That was yeah. a very good job. Well, bye, Babu. Mm-hmm. They hold the environment. The jangasi, the jungle tamet. Yeah. Why? Okay, man. All the time, no matter they say lulu no, because local ne, the family kenan nunko muna take be diware nyenen. You answer lah. Why you? Lan nga day gis ci saware ndax daf day am development towards yow li nga day woy di jangale ñeneen wa soko setlo man am comme force track bo xamne comme bo mu naaw ne motax gambien ni dima gina baye hel moy baye ak dom xam nga digante baye ak dom comme scanner related xam nga suma dalu dal na suma morom xam wala dal na keneen ko xamne ni ina no da form la ko dalé ba di ces message bu ñoo woné loolu lamin en seyitay comme numa la ko waxe rek awma jabaré bot at least am nga rek comme there are two or three things yuma musa gis yo xamné mën na ma jox dat am nga rek bagage pour ma bindako halaté nonou dama fi so lool la rek ñun lool lañ ci dé djiblu ba da nga gis né right about now Gambia am nga alhamdoulillah comme gambien yi gom nañ sen talent ci légui ba nga chapané fuñu gëna ga dañ ñu dé appreciate so da nga chapane dole buñ am nonu si la ñoo gëna liggéey pour gëna yobu flag bi ci ko xam inshallah yeah, we have a caller right wow fakk nañ am nañ ben caller way dafa melni wa okay bu ñoo continuer bye légui man dama lay laaj okay wa wow, assalamu alaykum yeah hello yow da nga gog wala da nga wané wala da nga ko mago no babu mom comme job bi la rek comme relaxi la ak xam nga comme ko amone dat ko defar ko amone dat Tupac man legui mu ñew ci ciosanam xam nga yaban lolu amone dat allo waw mel allo wa assalamu alaykum wa alaykum salam wa ku ba fo fo kole ak tour bi wa mangi tura yankuba jamme jamme jilanka ya ba wa anti awala bu gono waxalal anti awa mangi dey dem anti mako fi dey gade waaw mangi wa affaire ko bu la ci program bi waaw wa ci xale yi ne yon gambian ci dem dem ne wa legi jeelal number bi nga xamne mom ngay call nga wax ak mom legi ni ah waaw dama bëgg ko comme ni dafa exercice bi sur bir constitution parce que amna ben système la do wane dedet garawut gorgi li ngeen def rek balal ma nga call ma ci number bi ni ci kanam mën nañ ko wax because bye babu bëgguma mu daw sama question ci right now call 3655650 okay jerejef ñu continue waaw fan la émotion dama da nga wane ndax da nga beug magu wala da nga gog ban la si no ah comme bul de ya comme amna
lyrics ak nuñ ko dé bay bu fi lyrics yow ci sa bopal tontul bay da nga gog nen waw ah no man kay gogoma man ma ngi ni rek comme normal bay la ni rek comme bandi mbé dabé ni xam nga rek comme yo xam nga ghetto yout ni comme bo dafa bax sit nit biko so gogé si ngeu mëna tok ak ay mak because ñu né xala dama forné déggé nga daaj waye dess na touti comme comme dé dess wa xam nga gog jigé nako mom yow ya gog ah kay ñepp xam ni waye bay dama sétlu ci sa video clips yi li nga xamné moy solo ni mak comme niko lamine waxé sank da ngay sol solo mak di warate da nga like that kala bi nga dé tek nonu tiyé bante dafa bari torop ci sa video clips yi waaw comme like su fexé né video bi ma ngi a comme jëkkar wala papa ni fokma Jimmy Khalifa. Okay. Ba su fekké né because Africa tamit that culture si ñun la nek am Khalifa fokk nga jox ko Jimmy Khalifa te fokk mu am Jimmy Khalifa am so lool la rek si yo leen jublu so si yo da nga am Jimmy Khalifa kan man no si video way ñu dem ak bima yakamte gis rek moy Thiebou Sew ñu dem ak Thiebou Sew suñu delu sé xolal ñu tass tass lu leen neex rek lool lañuy def tay way yeen naka ngeen gisee waye bay babu non franchement bu do neex bi sax lan ngeen ci gis yeen lan ngeen ci jang non buguma fi yeuf artiste dama bëgg rek ku nekk nga wax nim fa démé man dé waye bay babu do gisee ma mic waye bay babu sa buma ko dégg lo rek dina ci am luma ci jëlé man lu bess waaw man dina am luma ci jëlé man sama aduna ah ok yeah ko lolu neex na ah bay babu dal man pap bongo man lañuy wé dal sax nan ndax way dafa metti do way ni ngay dem bakalat bo dof ni ba genné sa kasse def sa kilo ba yow ba genné ñu nan la li wak lé kërëp man xam na dañu dañ nga xamanteni lepp dégg la lamu wé dal dafa neex li dal yag na ci artiste nga def ñu nan li kërëp kërëp ñu ñu sundur ñepp fa lañ jaar mo war ak ñaan bo défé lo war rek am lu la war liko war nak moy aram bi mom lay def fa nga japp fofu la kon ya ko dégg ñu ci sa mbokki artiste way rek ki nga xamne may lamine diou ñëssoon ma bay ko mu tagato torop man dama am doole man ñaari goor ñoo xamne ñoo may sékk left and right keneen ki accès na légui di abéni sembo waaw affaire bi yaata na rek waaw wax deug
sénateur dafa am history ak bab babu because bokana ci ño xamné moko jaga interview ci radio so sénateur mon na wax lo xamné man xawma ko ci bay babu yo xamul ko ci bay babu so limay def rek man may ko mu ñew fi mu ñew bokay yeen man ma Wow, yo, because I tell you, you have a continuity. I'm going to prepare guma rek. Senator, believe in banging on a platform banging on. Why, Luni def rek, Senator, yes, mobile and new, you dem street action benen video clip. You have no more talk the cabby right now. Then soon they'll see what I reckon because questions here, then go think of Fufu nono. Yeah, we have a call. Assalamu alaikum. Hello, yeah, hello. Nalanda sante yalla bu bari bay waxal ak ñom bay baaw naam ko programme neena wa jere jef way law ci competition bu ñew waaw moy lolu competition bi mom di ñaanal ñepp ñu win ba fa rek ñu ñaan la nga waji mu sa radio bi tout sa télé bi touti ah ok na Jumlah, boleh lah way. Boleh lah jadi jumlah phone call eh. Bawang ni sorry dimikal volume. Yeah, dem na. Wa fak na dem na senator? Yes, moy ñu ko nekk di sétan télé time bi ni ngonal la every Wednesday evening. Ñun nak genn nañ fi a little bit. Le cost lolu nak. Tight schedule bi la, you know say wa contane na trop pour dérer ci wat fi to set the podium with my star crack, you know say. Blessed Lord, Serigne Fall. Star la, borom ba la. Comme jinn ñu ko waye won rek like I don't only have history with Baba but with most of the young artists between 2009 and today, you know. Okay. And I'm very grateful that he's saying it on air today because yeah, you know I'm saying not only artists do that, you know what I mean. So I'm really very grateful, man, and you're a star, man. Keep it up, man. Blessed Lord. I followed almost all your developments when you were in Senegal and Chouan. Yeah, man. Thank you. Very the sky is the limit, man. Blessed Lord, man. Yes, ma'am, on been a question like you started with Killer Papi, the G's. Yeah. The G's. How is it going, man? Yeah, man. Come the G's. Tolu wana fo hamne like ku nekk demone na xam like babu dem na di def solo like def love bu hew force track xam nga papi was like recorded one at that moment am but nit ku nekk like lo gis rek yalla la you know but nekut ne comme music wala dara mo nekk suñu digante wala dañ am problem but da nga gis ne man I was like concentrating in my solo career because dafa am luma bëgguna taxawal xam ba so lool nak but da nga gis ne right now as we are talking right now papi record na track bu tuda série koko and it's on the rambala beat so da nga chapane killer papi is rapping the G's ba pare mu ngi am artist yu ndaw yu nekk ci ronam so the G's is still going on but babu mom right now is under a level and is doing his solo career but still lu war suma digante ak guy musically dañ ko def xam nga cool G mom forever my mentor and my koto xam nga so bo boy lolu blessed waye rek ñu ma naan ki naka lati bongoma ni ñu yëngatu tuti then suñu delu ci waté rek senator yes man all you want to vomit pour it on him man nga bëgg yëngu dis dama bëgg ni tay wax ci aduna wax ak digeen ñi wax ak goy ñi wax ak lepp man daal man ñima fi am ñepp waane ndax degg neexul ci ko may bijé sama xarit ko borom burfu ñoni mané ñom yaamu ndaw ñun ñepp mané na may hello hello baba naam yaa rek jaaba rek man daay ko metti la ci ba may ko la lamen yaay ko la lamen jere jeuf way ji wa ya ba man la bëgg na first time la ci ci ndara ko ci ci ba ci ci thanks man gëras santa gëras ak tax bi ñu ci sel na lay sama ko ni bëri ñu ko appréciate tam thanks man ñu mëss ma question mo waaw naka la sori ci sel na ak ñu gandel ari yeah thank you very much fa lu kristi mu la ni oh ki gëna ni Wow, suma digante ak artiste yi comme alhamdullilah comme ma boy yep way lañ xam nga ñun ñep ño nekk ci job bi together xam nga té comme man maay ñaanal boy comme ku nekk sa talent ak ku nekk sa wursak ku nekk lo bëgga ci art bi ya na la ko yalla defal xam nga té man comme bëggé man a boy dal alhamdullilah santa yalla bëggé everybody nak ñep
waaw rek ñu ñëw ci li nga xamne moy lembe aduna bi fum tolni li nga xamne moy sa video clip bi ak bay babu ak pabju waaw babu tour de masaf waaw comme santé yalla pap dafa ñëwone gambia January 2015 hadi fay moko indi won absolute entertainment xam nga grand bégué xam nga so bu ñëwé gaay contact suma label jollof arts pour ma dem perform xam nga so bu ma démé ma jam ci tragi pap bu ñu war rakaju xam nga fans appreciate nañ ko dañ ma waaja so ci elexi pap don tega stade bakan seka mu call ma bi ko mom xam na ma tega na suma tragi bu sew ci studio prince makay am diko bege prince borom bax la am borom bax moy suma producer am ye man prince makay blessed so after bu ma demé play dari play malaw bi ni rek fekk dos des rek ma ngi tek fa hasbi ni sa rek ko ni xam so ma ek sa jam si rek dural len xam nga suma xet gi du gana gune gi fa khas har si diga bi bugul ben bu dub bi xam na koy deba ci gene gi ak dam jox ko dam jox ko dam sax ak ñam ak ñam ba si askan am askan am ko wax dam ko dam si ba fa khas ko yoon bu ko ko ne aw sa yoon ko ko di nek sax sa fay rek moy jox la ko ba si ko ko ba ak do ko ak di ba Big Mama jige ma taj ko mu sey rek am ci ko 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 re lu bal ni galan de pass ko bal su la ne fa ko ko dal su na ba ni gal ko ko gal ci ne ke ko ma ko so ak ko no la ba sa ba sa ken ken lo post la ko demé da nga appeler rek ken lo post continuously because am sun biir fi yo xam nga yambar du fa so lay deg li wax way way ci ta soxor no su la nexé la del jos am nga ñu ben bambo comme kraci kali def sa man bi tactical am nga man bi juk ni ben tal dom ñu dab na dañ la sori ñun dañ gaaw ni bal bu ci fetel ci RTS yenay Samsung ñi Alcatel comme noy lolu ah kay so ta bu tok na rewmi Benna part of the song is very interesting. Get an iPhone on your phone, yeah? I like that. that's a very creative move. I love that. Seriously. Senator, yeah? Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Like experience, be like with the level and you know what I mean. But I'm gonna get level. Be like, bigger next level. Be like the differences. Yeah. Ah, dang a chap and a come babu mom. But I'm gonna get level. Be salad door the top. Nyam alliance. Okay. Yeah. Dang a chap and pour suñ job bi ñu am ci loxo yu or yu ko tek le sens du sol so jollof arts entertainment am so at least nit ki lo am tamit mbolo fo nga nit ñoo xamne ñoo la tek ci yoon dañ loolu la these people are doing am so motax ma leena gërem di len santa en sens du sol freeza of global property sam ak mohammed jacky wussel am ma borom baax la ñi yep ñu ngi nekk compagnie yo xamne ñu ngi jappalé artiste sam nga di bay war ci gambian music bi am okay so di gërëm tamit suma DJ Lana ñoo dé and ak duga ci set place yi dem Sénégal xam nga set place nga dé duga waay yes trouble bi la dé bay lool right now warna gëna sa waay ñu ngi ñaan yalla tamit comme kuy sétan nak neeku ne comme bay dafa ñaan tamit waay xam nga rek ci ñaané sa nga ray waay xam nga rek ku ñu la gëné ci set place yi tamit xam nga at least waay ko la ala yeah allo ko la ala yeah hello assalamu alaykum Ramu salamare. Jamare kay. Mane. Wow. Naam. Naam. Ya ni tek de ko di test tale. Chum way no ST moy def tale bi. Test. Ma ma ko tok ni ko. Eh awu jabaate lu mo sant roy na. Awu jabaate suma mag la man may awu gay. Awu gay. Wow. Yeah. Dalal man di ba suma bir xol bi di def keñ kon ma ko taala ñeen ni sama ne taala bi ase ma taal rek nit le ba la di taal ma taxaw ni man nga seen na lima sañ se neex na la ah waaw afal ma li yow baye baabu dafa ma ne ba suma bir xol ah camera ma jël ma lima sañ se neex na la waaw ba suma bir xol no tu da man bintu fo deka ni ba
Fashion Designers Association. Nekhna ko ra waye Amad ak yak ni setan Amad bo buga rek nga mayal ma binta bi ni ben mbuba bu mu sol Amad bi nak mom munuma la ko may waye Amad dina la may mbuba because bisto mashallah waye rek xala rek won la ganna num la nexé rek ni defé ko nonu waaw waye Amad yak ñoo setan Amad mayal ma ki nga xamne moy binta mayal mako rek bu mu sol waaye Exactly, comme reception of the people in Senegal because playing for several shows. Yeah. You know, so their response towards Gambian music. Naka la mel? Yeah, comme alhamdulillah, comme alhamdulillah, ñom dafa essi gay. Sure. So ñom am nañ fa son style bi but comme ñun ñu ko défé dafa essi gay. So we have that opportunity. Xam nga ba paré we have that advantage. I don't call it opportunity, I call it advantage. Yeah, but da nga chapané comme always be grateful rek. Comme nit ki dal dundal talibé. Su la gaay di def star sa yow dundal talibé. No problem, la def sa bofa comme ki la down to art. Dégal ékati la. Dégal. Ñu dunduñ star ñun ay xalé rek lañ dañoo job. Man tay la gina raga ci liggéey bi. Comme raga in the sense na tay la gina bugar liggéey hit songs. Comme dala ma ñew fi rek ma broké ñoo joggé ci studio bi Prince Makay. Comme Gambia wacha lu graal mu ngey ñew. Baye ko am jom la lu garaw lool liggey rek affaire ci dal baye success bi nit yi nañ la ko waxal yow tiyel ma liggey bi ci touram nga comme lool la Youssou Ndour wa Pape Diouf dama man Pape Diouf is like reference la ci man dama hol ci mom so fum tek tankam su tege rek babu tek stop dama kon loolu neex na torop ñu am koola rek den assalamu alaykum koola wa alaykum salam baye ñu la ñaan la wañi sa télé bi tout Okay. Bismillah. Da babu man nama la lo. Jerejef way jerejef. I'm very proud of you. Thank you very much dad. Man magla way mangi appreciate li nga def. Jerejef fo mën di ko rek waaw waye mën nga still call back so callé back comme yow mag nga te nawlo nga ki nga xamné moy baba bay baba Serigne Fallou mo rek na gis Serigne Fallou ML Janko di nan with the lion voice okay seneto di jilé stopoti man call bi la doon wax call bi man da xama ngi melni ko rer de waaw call dama di jilé stopoti sa is jilé stopoti waaw dama ay fi ba nga xamné yalla na yalla la fa ci waye yoyu mën nga kolat even su fekke na programme bi jeexna mën nga kolat gay jël sa number bi ci souf den bye bye adina la call ñen gëna waxtaan because mag yi melni yeen pour dimbalé ko mu gëna jëm kanam because fi xalé bo gis muy dem dafa fekk ay magatiyel ci loxom su ko defé mu gëna mëna dem waye seneto xamna dañuy dem break ñu dem ak bye bye bu featuring Pardieu bi nga xamne moy toj dëkk bi fi malaw bi malaw den suñu delu sé rek ñu gëna waxtaan malaw ñolaw ñun ñolaw kon ñu dem ku ci rek MCR ñu delu ci waat law be ken yabul le buru gigen dañuy dan dole bu gor ñi yendo yati jaay taxul seen jigen ya fous jigen ñangi nasi fer di jaay
bolek sen poti chura mani yegalal yegalal wow de fi dan dal behind the scenes mo de gina ne ha mon ko behind the scenes we were yegalal yengira yegalal hu as we were yegalal yengira yeng to big time wow yo bye bye Malaw bi mi ngi toj fi nga xamne moy Senegal ñun we love it because we believe in you and we do appreciate and we are so proud of you waye gis nañ ki nga xamne de fogna kilifa la da woyena bopam kilifa waye yow koku daf la wañi ci yow wala pour yow daf la yok ban la ci kuy koku nonu imam la xawma oustaz la koku nonu taxaw ci internet bi rek jël sa way yi yow ben hein comme da nga waxone sankane wolof bi ngay lak dafa melni dañ ko dopa way mo dafa jël nak mu déperni ko ah wa comme man mom xam nga babu mom moy lolu critique mom artist moy lolu da ko wara it's a critique for you xam nga wa way da nga chapone man yeguma ci dara ndaysane man bi Senegal buma nekkal nonu comme fu nekkal indi plein malaw and people appreciate xam nga comme man malaw bu nga degani buñ shoot video ni dugalun ko studio ndaysane xam nga malaw man pap diouf daf ma invite blue wi dañ ko don dañ ko invite pour mu ibi ben place invité d'honneur so bu boobs day def bu wakat jaar ma ñew pap na ma wa comme ko ñewon nga star fi nga plein di appreciate ko kay Senegal xam nga ma invite la nga def li nga defone Gambia rek xam so ma ñew rek e tek fa bagasse ni wa affaire ci Senegal ñoo tegamu ne te ma musuma tire na ban do dama ñew rek ak suma freestyle rek tan ko ci mu ne man dama ñew ci Gambia 3 days rek after pap mu sen ma affaire ci sen ma son bi WhatsApp ma deglu ko non len def non len dem na ma dañ am soirée ka nga pile ma ñew diko pile fofu yeb tej after malaw lo la hiti comme ya la ci tej loxom rek am ba ñun luñ ci djublu moy suma head gi duga na gune gi dama am spray laal ko head spray bi do dugé ay comme lu gaay di wax da man yeguma ci dara way comme di ñaanal kep xam nga bepp kelifa bu nekk sa da yegu lo lolu babu amul man suma facebook sa duma ko de ron man biko hak nagn ko ñaari yoon so man dama am team ñu de ron lolu way xam nga ne facebook nit ñi nga defante ak tabo bu waaw ma ngi tafa gambian yu so solidarity and I really appreciate it wa da nga gis ne comme yegaluma ko suma bop comme da affaire la normal yegalula waaw te comme oustaz bi tamit comme oustaz muhtar oustaz la nga wa oustaz muhtar sar xam nga ma ko ñaanal ya nako yalla may wër ak famille bi xam nga diko ovala diko wax ne man sa dafa taba ma deglu so dama ko like xam nga because he is my biggest promoter league oh bi xam nga so salut xam nga begge ko xam nga rek ñaanal ko ak njabotam xam nga rek yeah waye ci oustaz bobu non seneto am gariñu teyo tay waye am ci oustaz bobu nonu dañu ne 5 minutes lañ wa 5 minutes ba la leer ma rek mc ya li dafa garaw legi ah li ma bugona laaj ci oustaz bo nonu dafa melni yow yaay second artist bi nga xamne buguma mention first artist bi dafa di always said the negative side of sa way bi wala mu set sa video clip o sa way jël ci lo xamne mom pour mu ngeen ko ñaawal rek yow am lu wax ko lolu mom ci music la and ci media ben ko koku mag la wa bon media and music ñoo and the critic artist daf ko ron jël xam nga so man comme babu liggey kat la comme bombal mu ngi wara ñew bombal xam nga sama gaay jëlal leen ma bena bu 10 buma démé ré door leen collect the long job jégi ay johnson jégi bombal la gaay bu johnson collect the long job jégi ay johnson bu ya ko lafi ak légui bombal la gaay di johnson ci gën na dem ta xess ala bari ya pa fu ne di yëngu li ko yossa tamé di bes te na ganaw gi fess du defal nga ka ak ci wali ya sa di ko ci kess basa basa oh ay ni la rek bomba mu ngi ñew dafa May 24 Dakar wow I wanted to talk about event upcoming event bi tamit event bi dafa outi because event bi bay babu daf ko jël pour sargal suñ papay suñ artiste yu fi nek suñ magi ko su melni Jaliba Kouyaté am nga dem ci Yalla Moussa Afiyangom am nga Ousou Layone Ndiaye xam nga Ousou Ndiaye Senior xam nga ki bay di ngom waaw bay lay ngom waaw xam nga am ko jeng xam nga ñom sa waji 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 mbo sama bay di mbo waaw oliver mbo am na dindi ngey ok sargal ga ñom tata dindi xam nga xam nga ono len jox len presence ci debi wal len ne comme ñun ay ndaw lañ dañu soga dor te dañ soxla sen blessing pour ñu mëna aga tamit xam nga comme ñun mo moy lolu ñun duñ mëna dem vitat magi so di ñaanal artiste magi yep ñu jitu yalla len yalla xari arjana man nak final
general dafa am ki nga xamne suma colleague la suma boss la tebe ki di Babacar Senghor neeku fi sax mi ngi all the way in America waye mu ne yow fanam nga waye ma question bu mu am pour yow moy ndax success bi nga nekk in right now because we all see it as a success for you ndax are you going to sustain it ndax lan nga nekk di def pour nga gën ko improve mu dem ci kanam right now success bi bayama baye ko fans ñu gis ko man luma gis moy everyday di tagu ci beach ci mané la songs ya nga ñew ñi duñ yapa duñ jenn ñu ngi ñew xam nga ñom jankan demi mu ngi ñew jankan so time bi jeex na ci address Gambia I love everybody made to be force Dakar wow ngeen teej rek senator let me say this I sign out and you do the rest so len bugue lifin rek ngeen call ci ki nga xamne moy Ahmad 392-3758 wala ngeen call ci 7792-3550 wala len mark Ahmad yang ma hol Ahmad suma anniversaire bi suma mbuba bi Ahmad li la la ni Ahmad Jeh na tak dara desatu fi bye bye ba next week inshallah